aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore jam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare tuna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore jam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare tuna funti fuyni kono won jaloɓe Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi mbokki chrétien yi rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi lay nuyu di am mbégte ak xol bu sedd lool ànd ak yéen ci liggéey yàlla bu tedd bi nga xamante ni maa ngi ànd ak sama équipe ñi nekk Dakar ñi nekk Mbour ñuy xëy jamono bu nekk saay su nekk ci aajoy doomu aadama yi rawatina ñi nga xamante ni dañoo feebar ba sonn tëdd ci seeni kër amuñu lu ñu fajoo ak ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel nekk ci mbedd mi di dund ci ay jafe-jafe yu metti ak mbooleem ñi nga xamante ni rek suñ borom teg na leen ay nattu te ñu yaakaar ci suñu jëmm ju xeebu ji ñu boole seeni yaakaar suñu yaakaar jébbal ko yàlla mi nga xam ne moom rek a jara yaakaar ma jàkkaarloo ak yéen ginnaaw démb bi nga xamante ni def naa benn live ci chaîne ci li nga xamante ni mooy sama compte TikTok doon laaj ay conseils pour la première fois ci sama àdduna wax dëgg yàlla mu nekk loo xam ne lu diis ci sama kaw la ma ñeewantal ko lool waaye xam naa ne foofu la ñuy mujj muy soxna si toog di ki nga xamante ni mooy Mariama sama mbébét ci moom mooy na ma ko defee woon dem jëli ko ci mbeddi Cees yi andi ko ci kër gi suturaal ko sang ko wat sang ko toppatoo ko di ko yóbbu hôpital di ko taxawu ci wàllu wéri di xelam yamuñu ci loolu waaye ñu di ko yóbbu fële ca Ñaaxar di ko taxawu ci wàllu côté médecine traditionnelle waaye ñuy dund ak moom ci ay dundin yu méttee métti yoo xamante ni tax na sama njaboot gi nga xamante ni ñoom ñooy saytu malade yi nekk ci kër gi ñoom fi mu toll nii dañoo désespéré ci ki nga xamante ni moom mooy Mariama ñoom nag fi mu toll nii musuma fi indi malade ñu dégager seen responsabilité waaye nee nañ Mariama moom mënatuñu nekk ak moom parce que Mariama dafay doxee ak dafay defee day jëf yoo xamante ni jàpp nañ ni nit ku normal waxuñu wéradi gi de waaye jàpp nañ ni nit kese du doxee ni nga xamante ni noonu lay doxee
xëj na nag lëndëm yi nga xamante ni moo nekk ci moom mooy tax muy def loo xamante ni nit xalaatu koo def ba noppi kër gi dañu sonn amel naa leen ak sama njaboot gi malaat bu ma jël rek indil leen ko duñu ko sañ a bañ waaye dañ koy téye xoolee ko sama jëmm ji ba lépp lu ñu mën ci moom dinañ ko def te yàlla rek tax mu mel ni ba ma leen dalee indil ay malaat ak léegi ku nekk ñëw na fi ku nekk nekk na fi waaye nekkinu Mariama tey la fi soog a am weer waaye mi ngi dund ak ñoom dundin woo xamante ni wax dëgg yàlla teguma leen ko te yéenewuma leen ko sonn nañu lool dayab coono man nag bi ma defee démb live ci TikTok bi doon naa laaj ay conseil ñenn ci ñi nga xamante ni joxoon nañ ma seen xalaat ñii nee nañ ma naa ko delloo ci ay mbokkam ñii nee nañ ma pap delloowaat ko ci mbedd mi ñii nee nañ ma pap est-ce que doo ko jéng ñii nee nañ ma pap est-ce que doo ko yóbbu hôpital naam loolu ñu ngi koy def mu ngi suivre ay traitement normal lenn kay lañu bëgg te amuñu kàttanu def ko mooy interné ko ci hôpital psychiatrique yi ndax hospitalisation bi dafa metti te diis waaye de yërëm naa ko moom Mariama xam ngeen ni moom bi mu nekkee fii ci kër gi yàggu fi woon dara génnoon na teg fi ay plan sama soxna nekk ci waañ bi ginnaaw moom Mariama biñ ko joxee ay garabam ba noppi Mariama tëdd ci biir néeg bi sama soxna yaakaar ne mi ngi nelaw mu ñëw tiim ko gis ne mi ngi nelaw sama soxna dem ci waañ wi di togg ndekete boobu daf ko doon wan ni ko dama lay teg dil ba nga jàpp ni maa ngi nelaw noonu rek ci la Mariama génn dem sama soxna toog tuuti xelam dellu ci Mariama mu jóg dugg ci biir xool ko gisu ko mooy réeram gu njëkk gi nga xamante ni Mariama mii toog réer na ko ginnaaw ba nu ko jëlee kër gi billaahi du kër goo xamante ni kër guy tëju la Mariama mii moo tax kër gi day tëju 24 heures sur 24 te man dama nekk nitu nit ñi dañuy am seeni soxla di ñëw ci kër gi nit ñi dañuy ñëw sax soxla ma man fekkuñu ma fi ñu fekk fi sama njaboot gi donte ni duñ am luñ leen jox duñ leen niilal da leen di jaral ñu dem ci saaku ceeb bi nekk ci waañ bi tibb ci jox ko diwliñ ngir rek mu bañ fee ñëw demee ak loxoy kese waaye tey Mariama mii tax na kenn mënatul ñëw ci kër gi ndax lan tëju guddi tëju bëccëg tëju suba tëju ngoon te dara waralul ñuy tëju lu dul bañ rek mu génn dimanche bii passé dañoo demoon fële ca Diamaguène Diacksao descente boo xamante ni ñu ngi ko doon amal jëm ci ñi nga xamante ni mooy malade mental yi ñi nga xam ni ñoom laa ko bàyyeel fii ci kër gi ñu tëj buntu kër gi comme niñ ko doon defee tëj lépp bàyyi Mariama ci biir kër gi muy balaade waaye ndekete Mariama li muy nekk ak ñoom yëpp mu ngi leen di teg ba léegi mi ngi leen di teg xel di leen won ni man maa ngi ak yéen bu yàggee mu toog ci salle bi seetaan télé ba ñëpp di seetaanandoog moom télé Mariama yolleeku ndànk daal di génn bi mu génnee ñoom ñu wër ko ci biir kër gi yëpp gisuñu Mariama te gis nañ ni bunt bi daa tëju Mariama jaarul foofu comme ci kaw am na benn toilette publique Mariama yéeg ci toilette publique bi daal di ubbi fenêtre bi nga xamante ni fenêtre bu ndaw la Mariama foofu la jaar bi mu jaaree ci fenêtre boobu noonu kër gi nga xamante ni moom lañ taqalool tool la boo xamante ni am na ay taalibe yuy jàng ci biir daara ji miir bi ci kaw dañ cee def fer yi nga xamante ni mooy fer yi sécuriser kër gi ba boo bëggee yéeg ci miir bi fer yi dalay jam mais ni Mariama def ba jaar ci douche boobu noonu foofu man mii sax mënuma fa jaar amul kenn ci kër gi koo xamante ni sa conscience tranquille may na la yow nga mën a jaar foofu wàcc ba dugg ci tool bi te gaañuwoo waaye man li ma gën a yéem mooy Mariama nan la def ba jaar foofu wàcc ci tool bi yërëm bi weñ yi nga xamante ni mooy fer yooyu feru sécurité yi moo jam yére bi moom bi mu tëbee ci tool bi yére bi daa des foofu noonu nga xamante ni mooy fer yooyu noonu man ma xool ni Mariama lan moo tax gaañuwul parce que nii nga xamante ni nii la yére bi lonkoo non lii
Mariama dafa war a gaañu parce que nii yére bi lonkoo Mariama nan na garab ba mënta dox mënta téye boppam suy dox sax dafay nelaw nan la mën a génnee ci fenêtre douche bi jaar fa ci loo xamante ni amul kenn ku fa mën a jaar ci ñun te foofu ci yoon boo fa jaaree da ngay wàcc sax mais ni Mariama def ba dugg ci tool bi pont bi fer boobu noonu fer boobu lonk yére bi Mariama génn ak yaramu neen ak baawu kese taalibe yëpp daw dañoo jekki-jekki rek am ay xale yu jigéen ñaari xale yu jigéen yu ko gis ak yaramu neenam xam nañ ni fii la nekk ñu dem solal ko yére jàpp ci loxoom indi ko ci kër gi ñu ni déetawaay jàpp ni Mariama ci loolu lay yem léegi waa kër gi wax naa leen ni leen bu ñu sàgganee ba kenn ci malade yi ma fi indi réer keroog kër gi kenn du nekk ci jàmm bu boobaa ñoom ñëpp dinañ génn dem wëri ko ba keroog ñu koy gis ndax feebar bi ko dal yàlla suñu borom moo ko teg te ñun ñi mu dalul ñoo war a jël ci suñu xel mottalee ko xelam ngir moom mu mën a dellu siwaat ci suñu biir comme niñ ko defee ci Koddu Mbay defee ko ci Ndeela defee ko ci Njole defee ko ci keneen ak keneen waaye ba léegi rek loolu sax taxul waa kër gi ñoom sonn ci mbiri Mariama waaye nag léegi Mariama da cee boole moom daanaka du nelaw loo ko jox garab yi nga xamante ni moom lay fajoo yoo xamante ni boo yëkkatee benn largatil boole kook aldol 15 gouttes jox ko Koddu Mbay guddi gi du xam guddi gi day nelaw ba bët set moom dañ koy jox ñaari largatil jox ko 40 gouttes li nga xamante ni moom moo di aldol jox ko benn alpraz gis nga ko jox ko benn kii yu teralen Mariama du nelaw day fas yéene ni day toog nit ñi di nelaw mu toog léeg-léeg sax da cee boole lu ci gën a garaaw di ci boole wax yoo xamante ni man su ma ko waxee du ma jaaxal su ma ko waxee mënumaa tiital parce que man ci tawxiid laay dund ku dut yàlla mënut ci man dara man yàlla rek laa gëm lépp lu ma mënti dal muy guddi muy bëccëg muy tàkk mbaa muy fay loolee ma dal yàllaa ko kàttanal ba mu yëgsi ci man kon man lu ma dal rek yàlla la loolu laa gëm te ci loolu laay dund ba keroog may sàngoo suuf waaye gëm-gëm yi tolloowul ñi nga xamante ne ñoom lay fanaanal Mariama bërki démb dafa tiim Ayda Njaay tiim ki nga xamante ni mooy Ndeela daat am kaddu yoo xamante ni moom la leen wax Ayda Njaay dina ñëw wax ñu kaddu yi nga xamante ni moom la Mariama yëkkati ba tax ñoom seen fit dalatul seen xel dalul moo tax ñoom daal fi mu toll nii nee nañu daal sonn nañ ci mbiri Mariama suñu sañoon rus nañ ma trop mais suñu sañoon ma delloowaat Mariama ci ay mbokkam wax dëgg yàlla te problème bi nga xamante ni moom la am mooy problème am daal daanaka mën nañu wax ni problème bu góor rek la dem bi muy dem lépp lim koy yóbbu du lenn lu dul góor parce que fii day toog rek di wax affaire góor may leen ma jëkkër damaa war a sëy damaa war a mel ni samay morom damaa war a def nii da ngeen koy déglu ma laaj ko am na feebaru xel mais damay jàpp ni 50% yi feebaru xel la waaye beneen 50% bi ci des li muy def moom xam na ko li muy wax xam na ko xam na ni muy dundee xam na ni muy def bay teg waa kër gi dil bay génn di dem loolu noonu yëpp moom Mariama xam na ko loolu la ñuy séq ak moom waxtaan ak waa kër gi waxtaan ak yaa Ayda Njaay waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di Ndeela waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Koddu Mbay ñi nga xam ne moom la bokkal néeg su ko defee ñu xool nan la ñuy def ngir ñu mën a mucc ci ki nga xamante ni mooy Mariama waaye man sama wàll bopp sama xol mayuma may delloo Mariama ci mbedd mi man ci sama wàllu bopp sama yërmande mayuma may delloo Mariama ci ay mbokkam ndax le fait que ñun mënuñu ko téye kon ay mbokkam mënuñu ko téye kon dafay erewaat ci mbedd mi te sama bëgg-bëgg ak sama yéene mooy taxawu ko ci bépp wàlla ba Mariama delluwaat ak sagoom te yàlla suñu borom rek tax waaye nag jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam xëj na yàlla dogal ni Mariama mii nattu bi mu ko teg ci mbedd mi jeexagul. maa ngi fi. mbaa yaa ngi ci. maa ngi sant yàlla. naka yàlla. ñu ngi sant yàlla. kan mooy yàlla. suñu borom bi ñu weere fii. suñu borom. waajur bi may ñëw. suñu borom mooy kan. yàlla mi ñu bind. yàlla mi ñu bind mooy suñu borom. mooy suñu borom waaye. alhamdulilahi rabbil alamin naka yaram. ñu ngi tane. yaa ngi tane bu baax.
maa ngi tane bu baax. nan ngay dundee ci kër gi. dama romb bi ñuy ñëw fi ma jëlee laa romb bi ñuy ñëw fi ma jëlee bëgg ñu delloowaat ma fa ndax ma mën a liggéey sama liggéey. lan nga fa doon liggéey. dama daan jaay ay dama daan faju foofu ci hôpital bi. ban hôpital. hôpital clinique bi ne ci Fadel. clinique boobu lan lañ la doon faj. dañ ma daan opéré fii. waaw dañu daan ruux pikir xotti ma. nga daan pikir xotti. waaw dañu daan ruux. dañu daan ruux daal di may pikir xotti ma. dañ la daan ruux daan lay pikir xotti. waaw. xam naa ne di nga mayete ñi lay salance moom di nga leen mayete luñ la salance. waaw. ok léegi damaa bëgg a xam dimanche bi ma demee Dakar nan nga def ba dem. damaa romb fi ñu ma daan jëlee laa romb. waaw ma ne ma xëy delluwaatee ma faju sama faju dama daan faju sama faju damaa jël yàpp jaamur bëgg koo fay. da ngaa jël yàpp jaamur bëgg ko. waaw. yàpp boobu ñaata nga ko war a fay. maa ngi ko war a fay 2000. 2000 nga war a fay yàpp. 2000 laa ko war a fay waaw. léegi bu ma la joxee 5000 pour nga fay yàpp bi 2000 ñaata nga ma war a dellu. 3000. 3000 nga ma war a dellu. 3000 laa la war a delloo. 3000 boo ci jëlee 300 ñaataay des. dina des ñaar téeméer ak ñeent. ñaar téeméer ak ñeent. waaw. dina des 1700. dina des 1700 waaw. léegi Mariama yow lan moo tax nga bëgg a dellu ci mbedd mi. damaa jël yàpp jàmbur bëgg koo fay. waaw léegi nee naa la jox 2000 nga fay yàpp jàmbur bi lan moo tax nga bëgg a dem damay dem lu tax nga bëgg a dem. dama leen a namm. ñan nga namm. samay waa kër. say waa kër. waaw say waa kër fan. jëkkër bi laa namm sama jëkkër bi laa namm doomu Aminta Taal bi sama jëkkër bi laa. bàyyil doomu Aminta Taal mu nekk ci jàmm. ngañ taal. bàyyil ngañ taal ci boppam toppe nga ko mbool. moom laa namm. moom daal nga namm. moom laa namm. waaw léegi toogal baax léegi comme yow ngañ taal nga nam waaw kër gi xanaa amoo fi am ngañ taal. xaw ma fi ngañ taal foofu laa am ngañ taal lu bëgg koo seet. ngañ taal lu mu lay defal. day sama jëkkër moom lañ ma may. sa jëkkër. sama jëkkër la waa daf maa waxoon ne ma sa jëkkër laa. kon moom day sëy maanaam yéen da ngeen di sëy. foofu da ngeen sëy waa. damaa bëgg a toog ni sëy. daal yow problème mu sëy su ma déggee bu baax daal sa problème mooy sëy. oui damay sëy waa damaa bëgg a dem su ma demee delluwaat sama sëy. waa léegi doo xaar ma may la Pape Mbaye bi mu takkal. kay. soo amee Pape Mbaye di nga fàtte ngañ taal. ngañ taal mooy sama jëkkër doo mën a dem ci Pape Mbaye. ngañ taal mooy sa jëkkër doo mën a dem. waaw. léegi ngañ taal moom ku dafa njool wala dafa gàtt. dafa taal la tudd taal. déedéet waxuma la taal dafa njool wala dafa gàtt. taal la tudd daal moo lakk daay. waaw. moo lakk daay gi moo tax yow daal mënatoo toog. léegi ñëwaatal ma ci réconciliation des faits keroog bi nga xamante ni dimanche dem naa Dakar nan nga def ba yéeg ci douche bi ci kaw ba tëb dem sa yoon foo jaar. dama romb foofu nii dem ñibbi. nan nga def ba yéeg ci douche bi laa wax ba jaar fa dem. jigéen jéema wax ne ma boo ñëwee ñu yóbbu la nga dem ñibbi ndax yow dangaa war a nga ñibbi boo ñëwee nga ñibbi. ban jigéen moo la wax loolu. jigéen bu nekk ci kër bi. jigéen bu nekk ci kër bi. waaw. moo la wax dangaa war a ñibbi. waaw. léegi bi mu la waxee dangaa war a ñibbi nga yéeg ci douche bi ci kaw. mu ne ma dangaa war a ñibbi. léegi bi nga yéegee ci douche bi laa noo def ba génn ba tëb ba sa robe bi lonk foofu noo def. mu ne damaa war a ñibbi. Mbaye waxuma la dangaa war a ñibbi ma ne noo def ba jaar ci douche bi ba dugg ci tool bi. dama faa tëb dem. nan nga def ba tëb. dama jaaree nii daal di wàcc dem. Amoo ci benn problème. waaw benn problème. lu tax ngay bëgg di dem rek. dama bëgg a ñibbi. dangaa bëgg a ñibbi. waaw. xanaa fii daa neexul. neex na kay waaye dama namm samay waajur. say waa kër kan nga fa namm. sama jëkkër bi laa namm. sa jëkkër mooy kan.
doom Aminata Tall. waaw. waaw Baye Pape ngir yàlla ak yonent bi ku xam Ngagne Tall doomu Aminata Tall ngir yàlla dimbali leen ma ci moom mu ñëw ci Mariama mii ndax mu dëju Mariama dégg da ngaa war a riigu yow xam nga ni mbedd mi baaxul ci yow mbedd mi xanaa daa am ñu la fay jàppale. waaw daa am ñu may dem may yàpp foofu. buñ la may yàpp loo leen di defal. dama koy lekk. boo ko lekkee ñoom ñi lay may yàpp loo leen di defal. dañ maa wax bu la kenn may yàpp ndax sa liggéey day tardé doon ko lekkee. yow lan ngay liggéey. man maa ngi liggéey foofu di faju ji. da ngay liggéey sa liggéey mooy faj. faju ji waa ci hôpital bi. yow kay feneen ngay fajoo waaye du hôpital boobu la fii lañ ko fajee. waay bàyyil foofu ngir yàlla bu noo bàyyi foofu bu dee yow sa feebar foofu la nekk. bu fekkente ne Mariama bu dee yow sa feebar foofu la nekk fajoogul léegi de ah yow sa feebar foofu rek fajoogul léegi de bu fekkente ni kaani bëjëg moo lay yóbbu foofu fii kaani bëjëg amu fi de. acca xaaral ma jël Codou Mbaye Codou kaay toogal nii Codou Mbaye. maa ngi fi. mbaa ngi ci. maa ngi jàmm bu baax. naka yaram bi. maa ngi sant. naka gàlle bi. gàlle baa ngi nii rek waa Fap Niang di wér rek gàlle bi yéen na waa Fap Niang da nga noonu loo wax ak man nag. moo wax ak yow mooy li ma wax ak Ndiolé rek bëgg nga am jëkkër rek. man bëgg naa am jëkkër moom fas yéene si mais Fap Niang dama ay xale rek da nga ko fàtte. boo yoree ay xale sëy lu mu ci yàq. damaa nama sama xale yi nag damaa nama ay xale. xale yi dinañ la sëy. waa Codou Mariama nan lay dundee ci kër gi. Mariama mi ngi nii rek xanaa bari solo. bari na solo torop. moom mooy xool waaye terrasse nga di ci yéeg xam nga ni. keroog Mariama nu mu def keroog ba dem. Mariama danoo jekk man de moom gis naa ko ci roq bi man jékki-jékki dama koy dafa gaaw moom mu jigéen ñu naan ay jaan la lu nekk ñu ne ko ma ne ko yaa ngi nii waaye sa xoolee nii sa xoolee na nga xam ni ngay def de ndax ñun bu ñu tiital yaa ngi nii dag ñuy jommal. kon da leen di Mariama da leen di faral di tiital. dañuy faral di tiital de man biig nii laa tëdd ba ci yàgg rek mu tiim ma ni waaw na jóg rek ñu bëri di yam ci man ma tuddaat nii mu ci la yërduwaat ma ne ko Mariama mu di kenn dugg ci roq bi ni ñoo ngi kaas nag mel ni jaan jooju ma ne ko yaa ngi nii waaye noonu doo dit moom na fexe bu nu jommal yaa ngi nii waaye fexe bu nu jommal ndax ñu ñëme woon la. léegi yow sa gis-gis mooy Mariama toog ci kër gi wala ñu yóbbu ko ci. Mariama papaam ñaa moom mën a yam de. waaw man papaam ñaa loo wax ak man nag man. defal ndànk ma ñëwal ci laaj bi rek yow ak Mariama nan ngeen yemee. Mariama ñu ñëw Mariama papaam ñaa nag Mariama am na lu nekk ci moom de. lan nga jàpp ni moo nekk ci moom. nga jàpp ci bu nekk ci moom. jàpp naa nag wér de mi ngi ci moom de. waaw léegi da nga ko war a faj xam naa ba mu wér de moo nga fa bàyyi na faj ko ba mu wér. maa ngi koy faj. da nga koy faj ba mu wér faj ko faj googu daal moo waroon. yow gisoo ma delloo ko. gisoo ma delloo ko su ma amoon sama gën a daal da nga ko faj ba mu wér. da nga ko fa bàyyi faj ko ba mu wér boo ko fajee ba mu wér ba nga xam ne wér na pelak nga mën ko dellu ci ay bokkam mais fi ne bu demee day sonal bokkam dong. leen di sonal dong. kon daal yow gisoo ma delloowaat. gisoo ma nga delloowaat ko damaa gis ne faj ko ba mu wér ndax fu mu nekkoon xam nga dafa compliqué nekk ci yàlla taxawal lu nga xamal boo xoolee nga war a xam ne moom am na lu manque ci moom loolu tax xam nga dafa war day yàgg am na lu manque ci moom. waaye man li ma jaaxal moom day wax damaa bëgg a dem damaa bëgg a dem. moom mën a yem de moom mën a yem de bàyyi ko mu dem ci ay bokkam comme ko noonu la demee bàyyi ko mu dem ci ay bokkam comme ko noonu la demee léegi bàyyi ko mu dem. léegi yow bàyyi ko mu dem mooy bàyyi la nga dem. mooy bàyyi ma dem man mii de man mii de nga bàyyi ma dem de yàlla. léegi téye ko mooy téye la lan nga ci choisir. te ma papaam ñaa loo fi téye nag ma nit. yow xanaa bëgg laa may borom kër. borom kër boobu mooy may papaam ñaa am naa borom kër de. Ahmed Sougou. Ahmed Sougou nga may bëgg a may papaam ñaa am naa borom kër de. Ahmed Sougou daal man doomu Ahmed Sougou de. te dégg naa da ngaa nopp jëkkëru Aïda. jëkkëru Aïda Ndiaye dama ko nopp di. woo na ko nopp xanaa du fu ma la ba yow fu ma la ba yow. foo bàyyi ka. yow fu ma la ba yow. ci sareet. yow nopp ma la yow it. faju sa faju. sama faj mi xanaa faj mi de moom baax na ci moom faj mi gis baax na ci de waaye man dama doon am pour boo ko téewoon nga xool ba xam numéro sama numéro papa xanaa yoroo ko. yor naa ko kay. dama ma ko woo. dinaa la ko wol après. léegi daal yow Mariama daa mel ni ba léegi conneries yi nga xamante ni moom lay def ci kër gi démb lu mu def. Mariama de démb moom deful dara moom. kañ la fi naan parfum. naan parfum barki démb.
barki démb lañ fekk mu tëru bër for doom yi tan deela ji ba mu jax tàkk man ko waxaa da ngaa mandi waxuma dara moom daan moom nelaw mi ñooyam de waxuma dara waaye moom ne daanoo barki démb bi ñooyam ay nelaw moom ne naa ko waxuma dara waaye di nga dee de ni ma la gis sa nelaw yi léegi lan ngay wax ci ñi nga xam ñi ngi lay seetaan ngir ñu gën ma jàppale tamit ndax mbir yi diis na garab yi cher na kaay affaire yi moom mooy loolu dañuy seetaan dañuy kontaan mais duñ ci jàpp ni nga xam noonu lañ ci war a jàppee pour ma garab yi parce que boo xoolee seen garab yi daanaka ñeenti fan a ngi nii amu leen garab lan ngay wax ñi nga xam ñi ngi seetaan pour ñu jàpp ci garab yi mu gën a woyof. pour ñu jàpp ci garab yi mu gën a woyof pour ñu jàpp ci rek jël ay garab ñun garab yi xanaa garab hôpital yi la mooy garab yi ñi naan yi am toqal yi yooyu moom dafa baax moom ndax dafa wax yooyu noonu man yaa war na ko naan bu baax. da nga am yaram. kan man gis nga ma de xam naa nag léegi dangay wax ci man nag kañ laay ñibbi man nit. yow tamit su Mariama ñibbee nga ñibbi. su Mariama ñibbee ma ñibbi kañ lay doon. léegi laajal Mariama kañ la bëgg. Mariama kañ nga bëgg a ñibbi. ñu ma yóbboo nii rek bëgg naa ñibbi. yóbboo nii rek bëgg naa ñibbi. léegi yow d'accord nga ñu yóbbu ko mu ñibbi. ah Mariama dama am lu ma gënal moom dana koy bàyyi ngeen faj ko mu wér. kon kay ma lu ma gënal moom faj ko ba mu wér bi ndax bokk na jàkk nga war a xam ne am na lu manque ci moom bokk na jàkk nga war a xam ne am na lu manque ci moom. xaaral ginnaaw amatu si gëm sës amatu benn rakk bu góor yor rakk bu jigéen yor rakk bu ndaw yor rakk yor tout tànk xam nga tout tànk boo ko yoree day waar. léegi yow lan nga leen bëggal ci julli gi. dama bëgg ci julli gi mooy ma jënd leen ay yére xotti na jënd leen ay dàll. ñi lay seetaan duñ seetaan loolu dinañ la. damaa yor ay xale yi tam man bul jàpp ni papaam ñaama nekku mu woon fii de jàppal ni am na yoon bu mu fi ñëwee woon si jamono yële xam nga foo ma jëlee ci àll ba. ci àllub gal. àllub gal ba. àll bu xonk. ci àll bu xonk ba. seen dëkk moo mujj ci àll. li ma mujj ci àll bi àllub gal boobu foofu laa nekkoon. jërëjëf xaaral ñu woo Ndella moom tamit mu wax ñu. waaw delloo ziar. mbaa yaa ngi ci. maa ngi sant yàlla bu baax. depuis ngénte la ba léegi kenn gisu la foo nubbi. maa ngi ci biir rek. ci jàmm baax. di toppatoo sa turandoo bi. wallaay ndeysaan mu rafet. ween moo tax waa. ay moom bëgg na lim moom. ba pare dafa tàmm loxo. daa nduroog kii daa nduroog kan lay ndurool Jaañ lay ndurool. Jaañ ne la moom xaaj bi. Jaañ ne la moom xaaj bi. ah mais Jaañ ba léegi yaa ngi koy bëgg wala moom ba léegi bëgg. Jaañ daa mel ni moom de man kay ba pare man tamit mooy comme ni ma la waxoon rek man damaa forcé ba sonn mais mënumaa fexe ba bëgg daal looloo sama problème. mbëggeel daal nga bëgg a dégager ba ci kanam. waaw forcé naa ba sonn waaye mënumaa fexe ba bëgg. ah mais baax na yàlla baax na àdduna ci kanam lépp baax na nañ dem ba ci kanam a kanam ba sama tooma commencé. waaw. lan nga ñu mën a wax ci Mariama. ah Mariama comme li si ñëpp gis rek comme dañoo gis nga bàyyi ko fi faj koo mbër man ko fi bàyyi faj koo mbër parce que liñ ci wax tamit mooy loolu comme amul fu mu wéeru nañ ko bàyyi ñu faj koo mbër li ci solution yéen lu ngeen xalaat na comme yéen a ñëpp xalaat lu ngeen xalaat na bu ngeen ko defee téye ko rek def leen loolu. waaw xam nga ñun yenn saa yi suñu xalaat dañuy yóbbee coono gi ñu ciy xaw a daj noonu te ñun bëgguñu coono feebar bëggul coono waaw fan yi ay bopp yu métti damay sonal ak yooyu xam naa li ngay yeewu di ko gis di tiita yooyu personnel boo yeewoo. da ngay gis Mariama di. waaw boo yeewoo da lay tiim. nan lay def ba di la tiit. da lay tiim bu fekkee da nga yeewu ci ay nelaw boo nee féeteem ci moom rek da ngay tiit loolu moom mënoo ko. xanaa moom du nelaw. du nelaw guddi surtout bii démb moom sonal na ma ndax démb ñun ñaar rek a fanaan ci néeg bi minute bu jot mu jug ibbi yenn saa yi mu wokk sama tànk bi damaa bëgg a saw yenn saa yi di la sonal ci guddi gi démb doom di sax yeewul mais moom moo ma gën a sonal. moo la gën a sonal mu mel ni Mariama léegi dafa commencé di def ay conneries di jaar ci duus yi di daw ak fu nekk mu fay jaar te loolu mën na ko jural ay problème lan nga jàpp ni moo tax muy def loolu. non loolu koy jaaxal na ma ndax moom kër gi mu ngi lekk ba suur mu ngi naan demande ñu ngi lay sang di la solal yére di la toppatoo dara manqué wu ci yow man li tax muy daw di dem dama xalaat ne rab yi ñoo ko sonal. mais moom côté rab bi ñu ngi koy suivre ndax maa ngi koy yóbbu ñaaxar rendez-vous mi faussé guñ ko mu ngi dem hôpital ñu ngi koy di jël ay garab est-ce que jàppoo ni feebar bi am na leneen lu mu ci boole comme moom li mu wax léegi ci mbedd mi la loolu nga xamante ni daf ko yomb lool ci mbedd mi est-ce que du moom la amul fii moo tax. waaw xam naa li mu gën a tàmm ci mbedd mi moom la bëgg a wutiwaat mais loolu tamit ngeen gën koo téye fii ci kër gi moom moo gën waaw parce que loolu tamit du solution nekk ci mbedd mi ñu di la tëdde foo toll loolu tamit baaxul ñun ñi doon ci nekk sax dañ cee ñaanatuñu yàlla suñu borom dellu ci. yàlla boo leen ci dellu ci. ñaanatuñu yàlla dellu ci. moom loo jàpp ni moo tax muy wattatu nii rek. ah man de ba pare man li ma jaaxal koroog biñ demee ba wër ko ci kaw gisuñu ko
bi ñu wàccee ñuy werante ñu naan Mariama est-ce que sippaliku jaan ak yooyu dama jékki-jékki sama nopp yi ne kër ba tiit kati ma tiit ñu ne Mariama ñaan la kër dama yeen dooxuleeku nit ñi ni waa def xaw rek daa rafetlu de ma dawaat xool rob bi ñëw xalaat affaire bi ñu naan est-ce que sippaliku jaana yoru soo no fii de kër wala way sama day tey ñu dee ñun ñi fanaana moom mais nag téye ko rek téye ko nga faj ko nga comme ni nga ñu defar rek ñun moom fu mu toll nii kuñ gis wax dëgg sa yàlla sant yàlla bu baax ñoo ngi sant yàlla biñ fii ñëw ak léegi nii wute na biñ fii ñëw la gënoon a metti waaw mais fu mu toll nii sant yàlla bu baax ku la fi mu toll nii amoo fi benn jafe de maa ngi sant yàlla bu baax mu dëgg sa yàlla sama toom amul benn jafe déedéet amul benn jafe-jafe macha allah mu nekk loo xamante ni lu am solo la mu mel ni Mariama def na démb loo xamante ni doy na waar ndax dégg naa naan na fi butéelu parfum waaw te tamit loolu wóorul bu fekkoon leneen lu muy naan mu di ko rey la tamit bu ko naanee da koy rey waaw bu ko reyee mën nañ ci am jafe-jafe nañ ci am jafe-jafe gaal xam nañ ngay def lu baax ñu di la encourager mais tey bis boo xamante ni faute bu amee rek dañuy wax ni noonu la fi nekkee woon mën nañ la sax adressé loo xam ni lépp li nga doon def ci lu baax yeneen di sulli yeneen yu passé yu yàgg yi waa mun ko gis nañ dal na fi ñu bari ñoo xamante ni lu baax lañ fi nekkee woon waaye bi nattu xëyee dal ci seen kaw rek gis nga ko dafa mujj lépp liñ doon def ci lu baax dañ ko fàtte ngir jëf ji nga xamante ni am na te dañuy fàtte ni léeg-léeg yàlla day teg ay jaam ay nattu ndax nit koo gis ci àdduna la mu bëgg necca ci loolu la ko yàlla suñu borom di teg nattu te bu ko tegee nattu nag ñi nga xamante ni dañoo xaw a gàtt xel bu mel ni man dañuy jàpp ni kooku nattu boobu jikkoom la noonu la. yàgg na koo def nan moo yàgg na koo def yàlla da koy door a weer mais loolu nag yàlla na ci yàlla musal yow liggéey bi yàlla nañ ci nekk ba niñ ci jóge yàlla suñu borom di la ci aar ba abadan boole ko yokk ci sa wërsëg lépp loo ci séentu yàlla defal la ko ci barke Seydina Muhammad mu mel ni Mariama barki démb am na la baat boo xamante ni yëkkati na ko wax la ko yow ak Aïda ba tax ngeen seen fit toogatul seen xel dalatul wax dëgg yàlla lan la leen wax. dana baal leen ma ñu ne ko loo def mu ne seen yàpp yi ma jël ma ne man kenn maa ko man ba pare boo tuddee ne la danga koy bàyyi xel daal boo nee xibaar kees yëpp ci moom man daal tout le temps moom jaan bi laay xalaat moom mu doon ko ci néeg bi man loolu dafa na ma problème jaan bi laay xalaat mu doon ko ci néeg bi ko wax xam nañ wax loolu jaan bi laay xalaat mu doon ko ci néeg bi daal. léegi tey moom dama leen di séparer léegi dootu leen bokk. waaw plus de sécurité dina parce que woote naa hôpital psychiatrique mais amuñu place mais mënuma ko delloo ci mbedd mi wax dëgg yàlla ndax xam naa su ma ko delloo ci. boo entré ko tamit day génn ñëwaat rek fexeel mu nga nu ngeen defee ci kër gi ba mën koo téye bu baax rek waaw ba tey ba boo koy boo entré ko tamit day ñëwaat rek. day génn dem. tey segam ñun la bëgg a jaaxal moom xam naa hôpital da leen di jaaxal wax dëgg yàlla yan kàddu ngay wax ñi nga xamante ni ñoo la bëgg di la safoo di la seetaan te di la seetaan jamono bii gëj laa gis depuis ngénte li lan nga leen di wax pour xamal leen ni yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax maa ngi sant yàlla buñ ma gisee nii sax xam ne maa ngi sant yàlla bu baax. waaw bonne santé. mais léegi nag nañu dimbale ci suñu jógu ordonnance yi ñu jëndal ñu suñu garab yi. parce que garab yi tamit comme li Aïda wax rek boo ko manqué da nga koy remarqué sa bopp yi métti yi ngay kii ak bopp bu diis tamit arrangé wuñu nañu nit ñi jàppale rek génne xaalis bi nag jox Pape Niang nag mu mën a kii waaw comme ni ci jàpp saan dégg ngeen ko ni nga xamante ni noonu la ko Ndella waxee wax dëgg yàlla lu am solo la que yéen ngeen ciy jàpp di ñu accompagner te yàlla rek tax ndax lu kenn mën ñaara ku ko dàq te ordonnance yi dafa cher dafa metti xoolal ñoom seen ordonnance kenn ku ci nekk waxuma la chaque weer de mais kenn ku ci nekk chaque 10 jours yu nekk dinaa ko jëndal ordonnance plus de 22000 chaque 10 jours yu nekk xoolal weer bi ñaata la te ñoom ñeent lañ ndax ba léegi kii nu mu tuddati mon amour chéri moom it ba léegi mi ngi kon ne ay traitement am gis nga ko Ndella di ko jël kii nga xamante ni moom mooy kii koddu di ko jël Mariama di ko jël kon diis na nag
waaye foog ngeen teg ñu loxo ndax lu kenn mën ñaar moo ko dàq xam naa ni ay borom baax ngeen xam naa ni li may def neex na leen xam naa ni niñ koy defee neex na leen moo tax ngeen ci war ñu ci gën a jàppale accompagner ñu te yàlla rek tax ngir ñu mën ci am ndam ñu daal di déglu ki nga xamante ne nag wax dëgg yàlla mooy yaa Aïda Ndiaye moom it di jàmbaaru fàkki tëdd wax dëgg yàlla bàyyi na këram bàyyi na njabootam gi ñëw na nekk ak ñun ci malade yi suñu ci tiitul rafuñu jaaxlewuñ ñoom ak sama njaboot gi ñoo leen di jàppale ci lu baree bari moo tax bi ma nee tey Mariama dama koy jël sama oto delloo ko ay mbokkam dafa mel ni kër gi daja fi xew kenn ku nekk mi ngi wane tristesse bi nga xamante ni yéene wuñ Mariama mu delluwaat ci mbedd mi ndax xam nañ bu delloo ci mbedd mi li koy xaar yow looy dar nga di ñëw. damaa tuuri woon ndox. dangaa jug fii fan nga jaar bi ngay tuuri ndox. léegi nii laa jaar fii dem sawi. nan nga def ba dem te gisul. dama sangu woon léegi nii. yow Mariama fii nga toog jógoo fi Mariama. dem naa ba tuur ndox kay ba saw ba sangu yi. allahu akbar. damay bañ am na lu may bañ. Mariama léegi expliqué ma bi ngay dem noo jaar. nii laa jaar ba dem ba tuur ndox ba saw. te lépp yaa ngi toog. lépp maa ngi toog fii waaw. ci dem ci yow fu mu nekk. fii la war a jaar. ah waaw. léegi yow ñoom Aïda Ndiaye loo leen doon wax ñu jéggal lan nga leen def. damaa lekk yàpp bi ma tax ñu jéggal. ay waay Mariama bàyyil yàpp bi. romb nañu kër ga foofa. bàyyil foofa dootoo fa dellu moom. mbedd mi moom pare nga ci. romb nañu. pare nga ci léegi lan nga bëgg fii comme mbedd mi pare nga ci lan nga bëgg looy xaar ci Pam Mbaye wala Moussa Xim wala Mara Mbaye looy xaar ci ñoom pour ñu jàppale la. xanaa nga jàppale ma nga may ma 2000. waaw. fay yàpp bi damaa jël yàpp bi ma fay yàpp bi. yàpp bi waaw yàpp bi baax na yàpp bi kon yàpp bi bokkul ak yàpp bi nga jël ci ñoom de. ma jël ci yaa Aïda yàpp ci Aïda laa ko jëlee. yàpp Aïda nga jël. yàpp damaa leb yàpp Aïda 2000. waaw damaa leb yàpp Aïda 2000 lekk ko fekk damaa xiifoon. yow de boo demoon Kaolack bañ toppal. xoolal am na ma xiif ñu jëndal ma yàpp ci dibi bi 2000 pour Aïda ma bëgg ko fay Aïda laa ko amel Aïda laa ko amel mbokk Aïda laa ko amel. Aïda yàpp nga ko amel wala 2000 laa amel Aïda. yàpp bi koo ko amel. Aïda laa amel yàpp mbokk Aïda laa amel yàpp 2000. mbokk Aïda nga amel yàpp 2000. bi ñu romb léegi bi ñuy ñëw romb nañ ko léegi bi ñuy ñëw. waaw léegi ban message ngay lancé ci séeréer waxal séeréer gars yi de. naa fiyo mi xemeen a ñaaja andik nam caleel ke o xay mene a xaadanga nam nangi na mbaax ndax nangi neena mbaax na dimbale na ten ndax a bëgg xa dimbale na ten. lu wax Aïda. dangaa ñibbiwul bay kon ñibbiwoo mbedd mi la nga fay ut dinaa la utal jëkkër bëgg nga jëkkër. doon aminta taal bi. ay darngu bi ngir yàlla bàyyil darngu bi arrièreal Mariama arrièreal bàyyi riiku bi Mariama bàyyil darngu bi dama lay door arrêté. ñu waxtaan ci doon aminta taal bi. waaw nañ waxtaan doomu Aminata. yow ban tur nga ci xam. Gajaga. tuddul Gajaga taal la tudd taal. taal ak xam naa tamit fay. taal la tudd taal. taal kay boo ko defee da ngay fay. waaw da koy fay waaye doon aminta taal la ministre. waaw. mu bëggoon ko ma dem fa ma takk ma. mu takk la. léegi bu la takkee fan nga bëgg mu yóbbu. yóbbu ma kees ma delluwaat sama liggéey faju foofu fu may fajoo. faju boobu nee naa la nga arrêté ko faju boobu baaxul. faju boobu mu. ay waay bàyyi fi ngeen laal. ma wan la ko. déedéet bëgguma koo gis. bëggoo koo gis. kan moo lay faj foofu. ay hôpital ñoo may faj foofu. déedéet hôpital du fajee foofu. ah kay ñoo may ruux pikir xutti ma foofu. fan lay faj nga ni. Fadel. déedéet fan lañ faj Fadel fu muy faj. Fadel newul conseil. ma ne Fadel fan la lay fajee. ñu daan bale si biir hôpital. déedéet fan la Fadel di faj yow fan nga feebar sa feebar fan la ne. hôpital mu ngi foofu na lekk yàpp. waaw fan la ñuy faj ci yàpp. 2000 la koy fay pour yàpp. waaw fan la lay faj. mu jëndal yàpp fu ñu. Baye Pape maa ngi lay ziar bu baax a baax.
kontaan bu baax sa taxawaay bi nga am ci maladie yi laaj bi ñu la doon laaj rek mooy Mariama lan nga ñu mën a wax ci moom ndax gis nañ ne yow da ngaa bàyyi sa lépp ñëw nekk ak Mariama ak nekk ak yeneen maladies yi waaye dafa mel ni Mariama ni muy dundee ci kër gi dem na ba tax yéen ngeen ragal ba sax fi mu toll nii ngeen ni daal Mariama su ngeen sañoon ma delloo ko fi ma ko jëlee woon tey lan nga ñu mën a wax lu Mariama di def loo xamante ni nekkul lu normal ba tax mënatu leen nekk ak moom. bari na moom bari na trop nga bàyyi ko nga dimbale ko parce que yaayam dafa gaañu papam gaañu kon nag ñoom tam nañ la jàppale si wàllum ordonnance yi ordonnance dafa metti image yi 4 malade ku ne sa garab bopp semaine bi ne li nga jënd si garab man laa yërëm sax bilaay démb maanaam ndeera waaye papa dafa sonn jënd garab yi dafa sonn jënd garab ba pare maladie seen lekk dafa metti yow moom kenn amul sa fay état war naa gestu ak ñi nga xam ne yor nañ si tuut war nañ di jaamu yàlla si kër gi parce que maladie seen dund moom metti dañuy ndekki léegi xiifaat image yi boo toogee tini ruy bi ndax dañoo bëgg ruy bi day jeex boo defee góof yow bi guddi gi day jeex bokkut ak reer bi waa kër gi togg ak añ bi ñuy togg dañuy ndekkiwaat añ añaat reeraat dañuy lekk 24 heures kenn ku ne ak la nga sa waajee lekk léeg-léeg nga togg ruy mu ne lii laa bëgg nga togg loolu kon nag ami internet yi nan la jàppale ak ñi nga xam ne yàlla dénk na tuut asi alal nañ la gëstu dimbale si ordonnance yi ak dundi maladie si kër gi. yan dund la Mariama di dund yoo xamante ni daf leen a tax a tiit. Mariama ga da tëdd ba guddi mu ne yàpp yaay bi laa jël dama ko bëgg a fay ku moo dimbale si 2000 loolu la guddi ndee sax day jóg tiit tee doom ji dama yaay boo sikkaraale ma nga tuddaale bébé Cheikh parce que man tiit naa mu ne ko ndee tëddal mu ne mu tiit mu ne yàpp yaay bi yàpp bi laa jël 2000 laa bëgg pour fay ko 2000 am yàpp ma jël si moom man moom tiitoon naa moom waaye bi ma la waxee da nga ne ma loolu dara feer bi moo koy wax loolu boobu laa da waaye man tiitoon naa parce que da tëdd mu tiim la taxaw da nga ne la ba mu yàgg sa karaw boobu naa ñett tat di daw da nga tiit nga jóg toog. maanaam da ngeen di tëdd ba xaaju guddi mu jóg taxaw tiim leen. waaw day jóg taxaw tiim ñu du tëdd du nelaw dama ko jox ñaar gatin ak toqal 40 ak siro bi moom laa ko jox waaye du nelaw day moom daal day jóg nii du toog benn place xam naa rab bi ko yor na rab bu soxor la. mu mel ni dégg naa moom démb def na fi loo xamante ni jaaxal na leen mu mel ni dafa jël butéelu parfum daal di koy naan. waaw démb xam nga dañoo yóbboon ndee rendez-vous maa ngi ndee ñoo àndoon ndéem moo fi desoon parfum bi biñ sangee xale ba pare ñu teg parfum bi si néeg dafa jël parfum bi naan ko moo ñëwee mu ne ma parfum bi jeex na ma xeeñtu gémmiñ gi muy xeeñ parfum xaw na màndi sax dafa màndi parce que boobu mu ngi wax waaye lam damm na si wax du mën a wax bu baax mu ne ko ma yàlla mu ne naan naa parfum bi te bi ñuy dem ndoxu bébé bi mooy 5 litres bi mu ngi ci néeg bi waaye naan ko parfum la jël daal di koy naan. daal di koy naan mu nekk loo xamante ne lu doy waar la mu mel ni démb tamit yaa ngi ko doon wër mu mel ni dafa dem ci mbalit mi nëbbatu foofu. waaw dafa njëkk a dem si mbaaru xar yi dem tëdd fa man ma wër a wër ba bëgg a dee ma ne Mariama gisuma ma dugg neeg Fatou Ndiaye gisuma ma dugg neeg may gisuma ma dugg saa bi gisuma xam nga dafa tàmm làq si gannaaw man laa bi suñ ne ko looy làq mu ne yaa de kat dama naan Mariama bu toogee naan Mariama di boobu moo tax ma làq si gannaaw man laa bi ma xool ba gisuma ko ma dem ba kër gi ñu jàkkaarloo gisuma ko ma dem fi gannaaw fii gisuma ko ndekete mu ngi tëdd si néeg xar yi ma ñëw mu ne ma dara damaa tëddoon fi rek pour waxtaan ak xar yi mu ne ko waxtaan ak xar yi mu ne waaw ma dàq ko ma dugg si biir néeg daal ba mu yàgg mu génnaal dugg néeg salle bee Fatou ñaaba de pat bi yëpp daal lekk ko tëddaat. jël lan la lekk. pat bi. pat dentifrice. pat dentifrice la jël pare lekkaat ko daal di tëdd si salle de bain bi Fatou Ndiaye ma yaay dafa ma yaay ma nga war a nii ma génnee ko léegi démb nag ba am cag-cag bi mu ñëw di indi yëre fóot bi si laa génn di ko ubbi rek ndeke mu ngi laqal si biir mbalit mi bari ko mbalit fi mu nekk mu ngi tëdd foofu man ci laa génn daal di daw rek di ubbi boobam cag-cag bi parce que yàgg na buntu kër gi ba maa ngi ci kaw ma waat ubbi rek mu génn daw rek si laa daw sama portable daan si buntu kër bi écran bi tuuru boobam cag-cag bi waaw kii daw la ma ne kii malade la rek mu daw rek di génn rek ma xoj ko sama ñaari tànk yi
après mu daanu ma yëkkati ko ma ko yëkkati ne ko Mariama dugg si biir kër gi mu ne dara dama doxantu xam nga ko feebar day doxantu bàyyi ma dama doxantu si mbedd ma ne ko déedéet waaye Mariama daal moom rabam bi moom sonal na ko trop parce que du nelaw du toog bu tëddee day tëdd nii jógaat tëdd jógaat ni mu tooga nii ba sëdd daal nii lay toog boo gisee xam nga bu nelawee moom neer bi nii jógaat yeewu na damay naan moom ndox moom du doyal ndox day naan rek du ne. lan nga jàpp ni moo tax Mariama bëgg a dem lan nga jàpp ni moo ko manqué ba tax muy bëgg góor moom bokk na ci parce que démb bi sama jëkkër ñëwee man ma yaay rek sa jëkkër la ma ne ko waaw mu ne ma ñee naa la di ma raay di ma daay di ma ñee naa mu ne ma am nga fer ma ne ko déedéet oo ma fer mu ne ma bin bi ma ne ko ma bin mu ne xam ma bin bi dañ koy jaay marché boobu amee jëkkër sa jëkkër bu tëddee moom ngay sol nga woddoo sër ma ne ko man xaw ma loolu de man xaw ma sër robb laa xam ne doo sol robb de da ngay sol sër teg fer tey suba bi sama jëkkër demee ma ñëw dugg si néeg mu ne ma kaay ma laal la mu ne ko bàyyi ma waaye ma ne da ngaa yabaat rek mu tàpp ma naan sama xarit ñee naa la ma ne ko lan la mu ne ma sa jëkkër ñu ne ba ñibbi nee naa la après mu tëdd dëpp commencé jël loxo bi dugal si kanam bi daal di naan ñappaaxu ma jël raakol bi di tàpp ne ko bàyyi li ngay def mu ne def ma dara dama laa nee rek mu ne góor baax jigéen après ndeel di xaqataan ndeel mu yaay ne kii ne daa xooñ li ma ne ko xanaa bu ñëwee may ko jaañ moom foog mu jaamu yàlla si malaati kenn moom jaañ moom bàyyi pap ndeysaan dégg ngeen ko jaañ de xam naa ni moom am na baay jaañ am nga bay rek Cheikh Seyne am nga buzz ndax man li ma jaaxal mooy xaw ma yow it loo àndal ba malaat bu fi ñëw daal dalay xemmeem ndeelaa gi nii dalaa xemmeem Koddu Mbay noonu ma dëgg yàlla ki nga xam ne mooy Mariama noonu waaye nag loolu lépp xëj na leeru yàlla gi nga xamante ni moo fees ci yow te ñoom ñu amee ay lëndëm yoo xamante ni moo leen di fitnaal guddeeg bëccëg suba ngoon xam naa ni loolu rek la ñuy xenc waaye yal na yàlla sama borom mi nga xam ni moo yor wér te kum ko may nga wér bay wéral yal na yàlla may sunu malade yi wér may ko ñeneen ñu dul ñoom képp ku am feebaru xel yal na yàlla sama borom fëgg sa bopp waaye képp koo xamante ni daan nekk ci ay jafe-jafe yal na yàlla sama borom génne ko ci képp ku nekk ci ay tolof-tolof yal na ko sama borom jëlee ci tolof-tolof yooyu képp ku ñàkk yal na la yàlla jox nga am ba woomal képp koo xamante ni da ngaa tëdd tawat yal na la yàlla sama borom yëkkati loolu daal mooy ñaan gi wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal képp koo xamante ni jaamu yàlla nga wax dëgg yàlla di ñaanal way dawlu yi yal na yàlla gërëm seen dellu xare leen aljanna jéggal leen mboolem seen i rëcc-rëcc te mboolem ku fi des yàlla guddal sa fan te barkeel sa dund saxal la ci jaamu yàlla gi mu gërëm tënk seytaane ba du mën ci yow dara yàlla am na ko mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal sant kala may mooy dolleeku fàtte kala fal mooy folleeku ñu ngi sant bu baax a baax association ànd taxawu ñu wére di te yàlla rek a tax waaye di sant tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci diwaanu Mbour di leen jaajëfal sama cadreur bu ñaawul bii di ki nga xamante ni mooy papa Abdoulaye Mbaye kooku di góoru Firdawsi Damour maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di sant bu baax ki nga xamante ni moom moo di sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Mara Mbaye waaye di sant wax dëgg yàlla Baye Mbaye Kanji namm nañ ko lool ñu ngi sant sama njabootu bopp gi xam ngeen ni c'est pas donné à tout le monde nekk na lu metti loo xamante ni malade yi lii mooy faral di tax seen i mbokk duñu xajoo ak ñoom waaye nee naa leen lii muy wax nii du moom feebar bi mooy wax ci moom kon nañ ko nangul yàlla suñu borom ni feebar bi mooy wax ci moom yàlla na yàlla sama borom teggil Mariama lii ba nu am ci ndam wax dëgg yàlla saa bu hôpital amee place incha allah daañu dem internet ko ci hôpital yi mais fi mu toll nii moom dañ koy fexe rek téye comme metti na nag metti na trop fi mu toll nit ñi amatuñu vie kër gi day tëju rek parce que da nga koy contrôler rek wax dëgg yàlla xam nga ku naan parfum xool leen vidéo boobu néeg bi nga xamante ni fa la nekk dañoo ko mujj tëj ci néeg bi bañ ko tëjee ci néeg bi mu yéeg ci fenêtre bi ci giri bi seetaan ngeen xool leen ko moo nekk noonu ngeen xam ni Mariama ku yeyoo taxawu la ku yeyoo dimbali la ndax yéen a ko wax du yomb comme du yomb nag ñëpp ñoo ci war a jàpp ngir mu woyof metti na de wax dëgg yàlla du nu yuuxu du nu onk du nu yokket te wax dëgg yàlla xam nañ ni yàlla moo ñu missionné loo kon dañ ciy dem ba jeex kon nag maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm lu waay mën ci lu baax defal malaat yi wax dëgg yàlla seen nekkin metti na comme ni ko yaa Ayda waxee léegi wax dëgg yàlla waaye ba léegi rek amaana ñu continuer taxaw fi ñu taxawoon jàppale leen képp ku ñu mën a jàppale tamit ci seen i garab yi nga xamante ni moom la ñuy jël aldol la ñuy jël largatil 100
li nga xamante ni moom moo di Alpraz ak li nga xamante ni mooy Teralen li ëpp ci seeni garab lool la. am na ci sax koo xamante ni moom muy Codou Mbaye day jël li nga xamante ni mooy risperidone moom da koy jël kon nag wax dëgg yàlla kaay leen ngeen accompagner ñu pour ñu mën a accomplir sunu mission jàppale leen te yàlla rek tax c'est pas facile mais incha allah ak yéen léppay baax jërë ngeen jëf.